jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp lu nga xam te ne bi rek mooy lamb wala boog mooy actualité te bokk ci réew mi dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre di ñuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am comme ni ñu ko bëggee saa su ne tey nag maa ngi jono ki nga xam te mooy Pape Diagne Seras Saxaaf le grand ménageur muy ku nga xam te macha allah mi ngi bay waaram ci làmb ci xale yi ci ndaw ñi ci li nga xam te mooy ci wàllu ménager ku ne xam na ni moo yor Siteu bu Ngor moo yor ki nga xam ne mooy Talfa ak yeneen xale yi nga xam te ñu ci biir ku ci mel ni ñoom Sako Baldé fas yéene waxtaan ak moom ci diggante mbër ak ménager waaye ci diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Boy Diop parce que coow li bari na ci trop dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu mën a commencer waxtaan bi Pape Diagne maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar. fay ceer di la ziar di la nuyu di sant yàlla bu baax di julli Seydina Mohamed du gërëm sama ñaari wayjur di sant sama sëriñ Seydi Mamadou Mansour Sall xalifa sëriñ Abbas di ñaan yàlla yokk leeram xalifa bi nekk Cheikh Ahmed Tidiane Sall yàlla may fanu gudd yàlla may ko wér di nuyu Sénégal yëpp di nuyu famille lamb yëpp di wax réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm élection yi ñu jëm yàlla def ci jàmm réew mi sedd guy kii gañe ki ñuy gañe xam ni loolu la yàlla dogal ñu ne ci jàmm liggéey Sénégal jëm kanam. tey fi may njëkkee yow mooy ci diggante mbër ak ménager rôle ménager bi ci mbër mi naka la war a demee. waaw rôle ménager ci mbër mooy ménager bi daanaka mooy papa mooy yaay mooy nijaay mooy lépp ndax mbër ak manager am ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax ñooy ànd ba kenn xamul ba nga génn ba ñëpp xam la kon loolu relation la ak ànd bu yàlla dogal muy ànd boo xam ni ànd bu sincère lay doon nga xam ne manager mooy xool li baax ci yow mu wax la ko lu bon mun la bàyyil CNG day wax xamul mbër manager la xam parce que li xew fii yëpp contrat yi manager moo koy signé xaalis manager koy jël kon manager yëpp risque yëpp ci manager bi la féete parce que promoteur du wax ak mbër manager la war a waxal bu jaaree ci yoon manager lay waxal bu ëllëgee lu am ci làmb ji manager bi lay dal ci kawam du dal ci kaw mbër mi loolu mooy rôle manager ak mbër dañoo war a bokk ndey bokk baay promoteur ak mbër ak manager dañoo bokk ndey ak baay ndax ki jëlee xaalis di la indil kooku sa mbokk la yéen na la jàmm kon kooku sa mbokk la koo war a gën a fonk kooku kenn waru ko jiitu ci yow gannaaw sa ñaari waajur kenn waru laa jiitu ci nga xam ne mooy jëlee alal ñëw di la ko indil ki jëlee alal di la ko indil kon yéene na la ki la yéene da nga ko war a yéene loolu mooy làmb. mais des fois damay gis ci biir mbër yi dañuy dem waxaale combat ba mu des li lu jël xaalis ñu soo ko yëgal ménager bi loolu ñàkk a respecté ménager bi la wala ñàkk a def sa rôle ci sa diggante ak ménager bi. waaw parce que loolu boo gisee li koy indi en général mooy li ñuy wax naan ay parrain day am ci ay làmb ak ay encadrement bu ménager waxee ñu génn fële ni defal lii defal lii defal lii defal lii te souvent yu ci bari mooy indi ay problème yu mel nii rek moo koy indi boo ñëwee tey wax ak sa ménager mun la defal lii nga topp tànk yi mu la wax benn problème doo ko am mais soo demee feneen déggul ay waxe ñeneen duñu la sàmmal sa carrière duñu la jox combat yombul su la yàlla dogalee tey nga am combat da ngay sant yàlla boo jógee ci combat tegaatal ci combat suñu papa yi loolu lañ doon def mbër dimanche bi jot war ngaa mën a bëree mais doo bëree dimanche bi toogaat yeneen dimanche bëree woo ko dimanche boo toog bëree woo ko mooy perte nga ko loolu mooy mbër dafa war di bëri bi nga amee licence dagg licence carrière u mbër yàggul da nga war def li ngay def jóge fi dem leneen ñëw loolu mooy carrière u làmb. tey xale bii di Siteu bu Ngor yow yaa ko yor bi mu ñëw ci làmb ñu bëri dañu jàpp ni kii est-ce que mën na sori ci biir làmb mais ñu gis macha allah mi ngi def ay pas def ay jéego ba tey toll fu nga xam tamit ñu ngi koy xëccoo tey carrière am tey lii lu la bett la wala. waaw lii bettu ma nag parce que premier combat bi ko Assane Ndiaye tëggee stade Iba Mar Diop dafa ñëw duy stade ba mu fees dell raser stade bi promoteur bi kontaan gis ci boppam. promoteur beneen bu ñuy wax Jax ñëw jël ko Jamaïcain ñëw jël ko ñu ñëwaat Petit ñëw jël ko ba ci combat bii may waxtaan ak Fallou gis nga jullit day nangu dëgg wax dëgg mooy lépp ci doomu aadama ax pa len da ci am tey jii nit dina wax ñu naw ko mu wax ñu xeeb ko waxi nit mooy li nga wax démb ak tey sa waxi démb na méngoog sa jëfi tey gor amul ludul waxam ak xalaatam ak dëggu dëgg moo jëkk mooy mujj adduna yëpp dëgg la Sénégal dëgg ko lal nit mënoo ñëw waxaale combat dem ci promoteur waxaale ak moom ba juboo mu yëkkati xaalis jox la avant ngay bëre nga d'accord ci adversaire bi d'accord ci date bi bu combat jàllee li nga war a wax mooy ana li ñu ma deseeloon ñun la mi ngi nii nga jël sa xaalis dem préparer sa combat nekkaat ci leneen parce que nag wax naa ni dimanche boo toog bëre woo ko perte nga te it am na kaso yooyu fayee ko ci làmb ku lay doon ci mbër say morom dañ fi nekk mag la ëpp la doole te duñ ko mën a am kon yow boo tolloo ci làmb bëreel investir xam ni carrière mbër du carrière bu yàgg carrière bu gàtt la nga def li nga war a def ci sa carrière àggale ko ci en beauté loolu mooy waxu ngor loolu mooy waxu mooy yifu nit mooy yifu noobul mais mënu ma d'accord tey nga tëgg mbër
lamb ji jàll keneen tëgg ko ñaanal ko yàlla yow li nga am ci réussite kooku am ko ci réussite boo lëggee bu jàllee soo ko waree tëgg nga tëggaat ko. léegi tey li jaaxal nañu mooy que tey ñu ne Siteu bu Ngor bi mu nekkee ci digganteem ak Naaru Sogas dafa jël beneen avance muy Boy Diop loolu yow mii ménage da nga koy dëggal wala. waaw ci lu wér ndax bi muy bëree ak Naaru Sogas bi combat bi desee presque 2 semaines wala 3 semaines moom woo na ma téléphone xamal ma ni ma mook Fallou d'accord nañu ci bëri ak Boy Diop ci kase bi ma waxee loolu ma ne ko ah bon est-ce que combat bi baax na mu ne ma c'est bon baax na père ma ne ko yaay bëree de man de bu ma sañoon sa carrière doo daanu da ngay bëri di daan rek koo bëreel da nga koy xool rek mu daanu mu d'accord ci loolu ñu avancé Fallou yëkkati xaalisam jox ma ne ma date sangam laa bëgg a tëgg ma ne ko date sangam la bëgg mu ne ma baax na père kon nag nit amul ci àdduna lu dul kàddu man sama kàddu dara du ma ko dindil sama ngor dara du ma ko dindil sama honneur dara du ma ko dindil ngor honneur dignité ci nit bu dañee ci nit dara desu ci te it nee naa ko xale nga bul nangu di wax li tey boo léegi nga wax leneen bu àggee kenn du la ñeme parce que nag dañu toll ci làmb foo xam ne tey jii waratuñoo ne ci làmb di am problème ay coow ay combat te lii sax du coow ndax promoteur bi moo jël avance am joxe ni temps laay joxe ci xaalis boobu muy joxe bu ne mënuma ko bu la neexee nga désister ni du ma bëre mais comme moom li waxoon ak yow mi ngi ci yëkkati na xaalis jox la ne la soo bëree pare ma mot li la régulariser defe naa ni loolu wartu mën a am coow moom nag am na benn opinion bu mu joxe mooy nee na dafa am accident bu amoon Ngor ñuy masawu ñu blessé nee na ay mbokkam dañ ci blessé mooy accident bi dafa metti macha allah metti na trop di ñaan yàlla ñi ci blessé ñëpp wér parce que nag ñooñu ci làmbam lañ ñëwoon ba yàlla dogal li am bu yàlla dogalee nag li am ñu ngi masawu ñooñu di ñaan yàlla ñooñu ñëpp yàlla dogal ñu wér ak jàmm bu ñu demee ba ñooñu wér ñu régulariser combat mu préparer combat am jublu ci làmbam waaj yaan yàlla may ko ndam. mais ci diggante bi dafa am communication bu mu wax moom mu ne ay adversaire am nanguwuñu maanaam mu bëre ki nga xamante ne bii mooy Boy Diop benn deuxièmement mooy ki nga xamante ne bii mooy adversaire bi ñu ko proposé mais Mor Parcelle Mor bàyyi moom Habib coupel Habib. léegi li jaaxal gars yi mooy ko tey Siteu nee nga ci biir wàccaayam ak digganteem ak Naaru Sogas wax na leen ne jël na avance digganteem ak Boy Diop 2 pour préparer après dafa bëre daan combat bi jeex coow li bëri. ñii ne dina ko jël ak ñii ne jëlu ko ñii ne ñi mu àndal ñoo bëggul mu bëreeg Diop 2 yow mi ménagé tey loolu loo ñu ci mën a indil ay leeral. non moom néewul du bëreeg Boy Diop 2 dañuy promoteur bi na pousse date bi parce que dafa yaakaaroon làmb ji 2 mois la mais combat bi 3 mois la parce que nag làmb moom nee naa ne mbër war na mën a pare sax ci 1 mois heure boo paree bëre lundi jotee nga commencé contact entraîné ji bëre li daax sax ci làmb mooy espoir nga bëreeg sa morom. soo ko daanee sax ngay gën a am gëdd am dayo te c'est actuellement fi mu toll yàlla na ko yàlla fal cat mais ku mun daan ci làmb amul dama koy ñaanal yàlla mu dem ba nekk roi des arènes ci làmb parce que public bi muy indi ci làmb loolu xale bu koy indi ci làmb da ngay dundal làmb kon moom loolu laa koy ñaanal nay bañ di dégg aussi ay nit yu ne sa ginnaaw di wax gis nga nit yaay am fayda ci sa bopp boo bëree ba ak sa carrière fii xam li la fi indi du ay caaxaan bëre du ay caaxaan da ngay fonk sa ñaari waajur fonk sa bopp fonk sa carrière bëre ay temps la yàggul boo génnee ñaan yàlla àgg fi ñoom Balla Gaye ñoom Modou Lo ñoom Ama Baldé àgg li la koy mooy nag mooy jom fulla ak fayda mbër day def yi fi mbër di ànd ak i mbër say supporter nga fonk leen nee naa mbërum làmb ak politicien yam mbooloo leen jik soo amee mbooloo rek am nga 1000 sens am xaalis te it lépp loo wax ak sa nawle bu ko dara dindi man damay ñaan yàlla ci àdduna lépp lu mu wax sama nawle dara du ko dindi ci àdduna parce que nag dund wàll la dee wàll la te dëggu mooy lépp ci nit bu la nit doon jox milliard booy dee na nga dee ci dëgg na nga dee ci ngor na nga am fulla na nga am fayda man boo gisee lambar ma fenn parce que bëgguma ko ma xeeb bëgguma ko ma yeb parce que nag nit da ngay gëm sa bopp man nee naa bu ma amee 5000 francs pour man manqué wu ma dara parce que nag dara doyul ci àdduna doyul rek moo fi am ndax tey bu la yàlla mayoon milliards it boo xëyee ne am na yàlla am ñaari milliards soo amee fukk ni ñaar fukk li am solo mooy jaamu yàlla fonk sa ñaari waajur xam ne àdduna du kër da nga fiy jóge ëllëg sa way na doon lu rafet loo wax ak nit sàmm ko gor loolu lay dundee loo wax ak nit mu ne ci yow. mais nag dooguma la Pape mais ñu bëri dañ ne dafa dem ba ci biir bëgg cee génn ndax dafa dégg ñu ne ñu ngi koy proposé beneen adversaire bu bokkut ak Diop 2 loolu da nga koy dëggal wala muy diggante ak Zoss. bu dee dañ lay proposé adversaire nga bàyyi ba nga bëre ba pare soo bëree mbër am na droit jël fi combat nii mën na jëlaat beneen adversaire mën na jël Boy Diop 2 jël beneen adversaire jëlaat beneen at yi du la xaar mbër mën na jël juróomi combat juróom benni combat loolu laa koy ñaanal yàlla. yow promoteur wax na la digganteem ak Zoss wala. promoteur wax na ma digganteem ak Zoss mais fekk na booba bii la promoteur jëkk a joxe xaalisam nit nag li nga wax ak promoteur ngay gor muy gor respecté ko man demandé wu ma combat bi
Siteu moo ñëw woo ma ne ma wool Fallou juboo nañ ci kase demal mu jox la avance bi ma woo Fallou ni ma jaar sans place ma jox la ma ñëw place am mu signé man ay contrat yu wér jox ma xaalisam ni ma su bëree ba pare ma mottali la ñu waxante woon su bëree waatee ba pare ma jox la xaalis kon moom li ma waxoon mi ngi ci kon man pourquoi li ma ko wax mayit muy denc man parce que góor kaddu la am kaddu bu dañee ci nit ceer dara desu fa doomu aadama day am kaddu am dignité xam li nga bëgg ak li ngay bañ man nit du toog fee naan bul jël combat te mënoo yëkkat 5000 francs jox ma ko ay millions du caaxaan ay millions du dërëm jiñ na nit ñi xaalis ba mu dee amul 10 millions ci làmb ñu fay la plus que loolu du ay caaxaan kon nañu gën a rafetal te góorgóorlu te xam ne yow li ngay bañ am na sama morom yoo xam ne tey bu sañoon ni siiw jot ci am na mbër yu fi def ci làmb lu mat 20 ans wala 15 ans li ngay dégg ci kase dégguñu ko loolu mbir suñu borom la ak mbir yàlla yàlla na la jik li sa kanam ëpp lii nga dem bay fayee ko 100 millions ci làmb. mais tamit moom Siteu tamit bi mu daanee keroog ci communication am nee na ay supporters ñoo ne ko boo jëlee Boy Diop de duñu ànd ak yow dem ay stade. waaw say supporters bu ñu la ko waxee ci départ bi nga bañ koo jël mais bul dem waxaale combat ba juboo ni sa ménager demal nga jëli xaalis bi tourné di waxaat loolu man bëgguma wax li tey suba ma wax leneen toujours mooy ànd ak yow rek nañu ànd ci dëgg ñuy waxante dëgg ñun xale yi suñu njaboot lañu suñu doom lañu man gis nga ma làmb xeeb mu mbër mu ndaw xeeb mu mbër mu mag ku ma àndal dama lay jox sama xol ba mu jeex parce que man ndam moo ma gën a lu ma mën a am ci àdduna man nitu defi laa ndam rek laa gëm ndam rek laa bëgg bëgguma leneen su may ànd ak yow damay dem ba jeex du ma ménager boo xam ni damay encaissé di sama 10% dem toogi damay ànd ak yow damay dem sax ci ay sëriñ di la ñaanal pour nga am ndam te sax du ma la ko wax te du ma la indil benn bitel jox la te damay lay ñaanul pour nga am ndam parce que sa yokkute mooy sama yokkute sa pertement mooy sama pertement man damay wax ni promoteur soxla wu ma ko man mbër laa soxla parce que mbër mi mooy sama doom mooy sama lépp su jekkee ma jekk su amee ma am kon nag nañu xoolaat suñu taxawaay xoolaat suñu dogal xam ni làmb carrière bu gàtt la ki lay xañ combat du sa bëggu la ki lay wax bëreel kooku la bëgg te ay millions du dërëm ku la ko fay yéene na la jàmm promoteur ak mbër ñoo bokk nday ñoo bokk bàyyi ak ménager parce que mooy roota di néew di la indil te moom bi mu lay jox xaalis xamul day gañam déet ndax tey yàlla tere mbër mën nga ko jox avance tey suba mu blessé mënatu la bëre kuy perte promoteur ak baykat ñoo yam waaw tey mbër mi bu demoon blessé tey ji foo jëm dewoon nga jëm su mbër mi génne àdduna yaanu ma ko yàlla kuy perte kon promoteur bu tëggee sa combat ñaanal ko yàlla may ko mu am réussite am lu ëpp loolu boo ëllëgee ba lay tëggaat plus que fayaat la lu ëpp loolu ngeen ànd di liggéey parce que yéen a bokk bàyyi léegi bu ñu ñëwee ci texte ak ci règlement tey moom ginnaaw jël na avance ba nga signé ko ci ay xaatim yu leer naa ñi ndax yoon may na ko mu delawaat avance bi fekkee àndu ci wala amul droit bëral keneen ku dul ki nga xam ne moom la jël avance muy Fallou non loolu laa ni moo dul wàllu gor maanaam jël avance ci wàllum gor mais maanaam texte yi ak règlement yi non texte ak règlement li mu wax mooy soo jëlee avance su jàmbul assumel responsabilité yi la ci fekk mooy da ngaa waxaale combat juboo ni joxal sama ménager ménager bi bu ngeen juboo ak promoteur amul droit sax di woo mbër mi da ko damay signé yow heure bu signé jotee bu la promoteur woowee jox la lim la war a jox da ngaa war a dem signé ji waroo déglooti mbër mi parce que loolu moo ne ci texte yi mais nag li mu mënta d'accord mooy nga d'accord ak promoteur jël xaalisam wax ni manager bi demal jël mu jël ba àggal nga tourné waat di defaat beneen version loolu du yifu gor du lu baax mbër yi koy defit nañ xoolaat seen bopp te xam ne loolu du boo ko def sax nit ñi duñ la ñemee nit li ñu la ñemee mooy kaddu man lu ma wax dama ci dem ba jeex fas ki yéene ñaan yàlla li ma jublu yàlla may kontaan naa ci jërëjëf merci Thierre mi ngi noonu am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu doon suivre ci li nga xamante mooy ci ETDR Média di leen toppal lépp lu nga xamante bi rek lamb la wala actualité tey gis nga li nga xam mooy ménageur bi di Pape Diagne Seras yor Siteu bu Ngor dégg nga na kàddu yi nga xamante bi indi na ko ci ay leeral ndax ku ne xam na ni Siteu bu Ngor ak Diop de ginnaaw bi Siteu bu Ngor jógee ci victoire diggante mu naa tookaas ba léegi coow li bari na entre promoteur bi ko tëgg muy Fallou Ndiaye ak ki nga xam ne mooy petit production waaye di wax rek ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi tey Siteu bu Ngor wala bokk tey petit xaalisam la jël doo ci biir làmb pour làmb dox pour jàppale xale yi waaye kii tamit di Fallou Ndiaye tamit xaalisam la jël investir ko ci xale yi pour làmb gën a dox ba ku ci nekk am loo jël yóbbu sa kër kon ngalawaay ku ciy wax na ci wax luy indi jàmm ak luy def jàmm ndax àdduna amul solo te ñun ñoo bokk làmb ji te loolu jàmm ko gën waaye nag moo gën nekk ci ginnaaw di yàq wala di indi détails yu nga xam te ne bi amaan na mën na ñàkk ndax petit ak Fallou ñoom ñaar ñoo far ku ciy wax na nga ciy wax lu nga xam ku ci dugg tamit xool li ngay dugg bu baax a baax di wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup Habib. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak
plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi.